ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. ànd ak sama mbokk mi di sëñ Abdou Khadir nga xam ne ñaari at mu jot ñooy ànd ñëw fii ngir tëbbu si leer sàkku si ngërëmul sëñ Touba ak dundal bis bi ni ko sëñ Mountakha di defee sëñ Mountakha nag day nit ko am solo day nit koo xam ne day yokk pas-pas te lii bëgg pas-pasu taalibe bi yokk yi moo tax mu di ko def ndax xasida dafa bokk ci batale sëñ Touba bokk ci liggéey bi sëñ Touba kon fuñ daje di ko fa jàng aw yiw rek lay doon rawat nag buñ koy defee ci kër sëñ Touba mu teew fi taalibe yu teew fi ñi koy jàng itam di ñu dégg daaj di ñu mën a jàng am fa saatu lisaani amuk taalibe nga xam ne seen màndarga yi rek seen yére yi rek day dolli passeef ndax ki ko moomoon ngeen doy ko ci moom ci taalibe la doon xëy di ci gont kon nag lii day dundal yoonu murit di ko suuxat di ko làbbali xam nga làbbali luñ fóotoon boobu sax ñu gën koo fóotaat mu set sëñ Mountakha dafa toll ci làbbali yoon wi kon nag ñëw gi fii daal dañ ci am mbégte am ci bànneex te xam ne njëriñ rek la ci nun waaye njëriñ la ci taalibe yi njëriñ la ci julli yëpp sëñ Mountakha julli la fi nekkal waaye taalibe yi sëñ Touba yëpp la fi nekkal mi ngi def lu yokk diine pas-pas def lu yokk taalibe pas-pas waaw jullit bu xool ci moom da nga soññi sa bopp ndax fi mu toll ci at dama koy wax toujours ko am ba am juróom-ñett fukki at yenn jotaay yi ma des na koo jégal waaye këram moo fa jiite juma jàkka ajoo mu ñëw ci juma ji jiite nu ànd ak nu ci xasida yi gàmm itam noo koy def nii ba bët set kon moom dafa niru baayam ci bëgg xasida ndax sëñ Basiru ay jàngkatam ay safooram ay bëkk ne yëpp ay jàngkati xasida yi ndax dafa bëggoon xasida ak ñoom Baay Joxaane ñoom waaja Faal nangam na bari na ba ca Alaaji Siise mi ngeen di roy ci la bokkoon moom sëñ Sall daana ma ko wooloo ci pencum daanu anti fii ngir dongee di ko roy kon ñoom dañoo doon xasida soo defee lii nag def na la war a def ñi ko wusi tam def na ñu war a def ñëpp ko ci war a fekk ndax ku baax bëgg jaay war ngaa ñëw ci lii ngir sàkk ko barke nga gën a sóobu nag gën a jigu gën a dox. gën a gën bàjjee na rek nag